Nourou Production, votre site des producteurs général bul fàtte abonné activer cloche notification bi. histoire bi nag Fatima ak frère bi di Mohamed mu tuddee boppam Boy Bandi ak xale bu jigéen bu muy faral di àndal mu di Gelam. xale bu jigéen bi nag nekk koo xamante ni ku bon la ndax day jaay boppam waaye góor gu muy àndal dalay xiir si ngay sàcc ak agressé ak lu ni mel. Fatima musul am lu ko neex si rakam bi di Mohamed ndax seen ñaari waajur dañoo gaañu ñu desee seen maam jooju nag commencé na naax ba tax na Fatima musul nangu rakam bii nii di Mohamed muy def lu bon waaye maam ñu xamul Mohamed li muy def baax na wala baaxul parce que naax na te Fatima mi yàlla da koo xiir si muy def lu baax saa su nekk. waaye daal chaque jour mu ngi def kem kàttanam pour rakam bii nii di Mohamed mu bàyyi jikko ju bon jooj te mooy sàcc ak agressé ak dem di tëddee ay jigéen. Fatima fu nekk jëm na fa kalaame rakam bii di Mohamed waaye Mohamed dellul ginnaaw benn yoon. benn jour Fatima dem si police ba di boole rakam ji di Mohamed ngir ne dafa bëgg gaa yi tere ko lu muy def. policier yooyu ne ko sa rak bii de ñun duñ ko laal parce que deful loo xamante ni loi bi da koy tere ndax ku muy tëddee maanaam état may na ko ay kayit ngir mu mën a jaay boppam. Fatima jaaxle lool wax policiers yi ne leen waaw ndax seen réew mi da ngeen di bàyyi nit koo xamante ni day def lu bon ngeen may ko ci autorisation ndax loolu du yàq jikko yi. policier bi ne ko ñun daal loi la ñuy jàngal te loi boobu noonu su la ñu sukkandiku amul leen loo xamante ni dinañ ko ci changer. Fatima jaaxle lool fu nekk mu joytu ko fa dem ci imaamu dëkk bi imaam bu nekk dëkk bi dafa am yoon. ndax bu fekkente ni laal naa Mohamed bi wala ma dóor ko man dinañ ma yóbbu si yoon. Fatima ne ko imaam xanaa da ngaa fàtte ni yéen ñii la yàlla jiital si kanamu jullit yi ngir ngeen mel leen teg si yoon tey boo jiitee te morom jullit boo xamante ni war nga ko mën a teg si yoon nga da ngay bàyyi ñi nga xamante ni seen loi boobu ñu sukkandiku nekkul loi boo xamante ni islam da ko reconnaître. imaam ba ak Fatima ñu toog di waxtaan lu yàgg. ba Fatima mujj nañu yey imaam bi jooy ay jooy métti ne ko nag nekkul ne dañaa bañ di doxal li nga xamante ni moom la lislaam santaane waaye dëkk bi boo xoolee ni muy doxee boo fi jéem a doxal mbiru lislaam dina la indil ay problème ñun nag luñ man mooy jiite jullit ñi waar leen delloo leen si yàlla waaye itam jàngale leen bu fekkente ni nag dëng leen loolu responsabilité boobu état moo ko yore. Fatima ne léegi dafa bëgg a dem ci président bi ngir wax ne ko daal dafa bëgg ñu àtte fi lislaam wala rakam ji daal ñu dimbale ko ci ndax saa yu xoolee rakam ji rek day fàttaliku papam ndax papam nañ ko tuddee woon te itam dafa njuroog papam lool. waaye kii nii Mohamed tuddee boppam Boy Bandi musul nangu benn yoon changer boobule doxalin. Fatima dem na dafa bëgg président recevoir ko mu jéem a wut autorisation ay at mënul fexe ba ci président bi. benn jour président bi romb ci biir dëkk bi di def campagne am Fatima ñëw taxaw ci kanam oto yi motaar di nar ko fil mu mbas leen policiers yi jàpp ko téye nar ko yóbbu mu ne leen déedéet man président laa bëgg a waxal bu leen neexee sax su ma ko waxee dama koy wax ba pare ngeen yóbbu ma tëj ma loolu. aw ma si benn problème léegi si noonu président bi ne bàyyi nañ ko mu wax mu ne ko président ñetti kàddu yi lay sàkku si yow mooy sama rakk ji nii sama papa ak sama yaay dañoo génn àdduna sama maam lañ nekkal te sama maam dafa naax moom nag yàlla da koo xiir si muy def lu bon di tëddee jigéen waaye itam di sàcc ak agressé te loolee muy def man neexul ma benn yoon. ndax sama turu papa lañ ko tuddee te su ma koy xool dafa may fàttali sama papa ndax dafa njuroog sama papa lool. président bi nag loolu xaw ko jaaxal donte nag président boobu xamul woon lu bëri si diine yi. président bi ne ko léegi lan mooy solution bi mu ne ko daal da nga war a def képp koo xamante ni tëddee na fi jigéen moo xam jigéen bu am kayit ak ku amul kayit yëpp dañ ko door téeméer yat te kayit yi nga xamante ni moom la ñuy defal jigéen ñi ngir ñuy jaay seen bopp. dañ ko fa war a dindee président bi
ne ko këyit yooyu de nekkul man maa ko commencé fii Sénégal waaye dama ko fekk ci premier président yi ñoom ñoo ko commencé woon. mu ne ko nag ñooñu dem nen waaye man maa fi des. Fatima ne ko léegi comme président yooyu ngay wax jigéen nañ fi yow yaa fi nekk président yaa ñu jiital yaay teg ay loi léegi jëmal nga voté loi boobu assemblée bu jàllee nga mën a dëkk bi si yoon ndax sama rakk bii bëgg naa ñu dimbali ma si. mu ne ko waaw loi boobu de balaa ñu koy voté il faut ñu campagne bi jeexee kuñ fal rek moom mooy nekk président bi moom mën a voté yooyu la loi. mu ne ko nag balaa loolu maa ngi sàkk si yow nga dem muñal ma. Fatima ne ko mën naa la muñal waaye sama rakk ji diggante bii de ba leen ko mën a téye si kaso ga sax pour rek mu bàyyi jikkoom yu bon yooyu muy def. président bi ne ko loolu dinañ la ko defal si ñoo ne ñu jàpp Mohamed di boy bandi dem tëj ko kaso. waaye Fatima bu toogee ba guddi day gént papam di ko wax Fatima dimbaleel Mohamed Fatima dimbaleel Mohamed. Fatima loolu jaaxal ko lool mu delluwaat si police ba ne sama rakk ji daal laa bëgg ngeen bàyyi ko. policiers yi ne ko déedéet président moo ko tëj te moom kese moo mën a joxe autorisation pour ñu génn ko. Fatima di wër président bi pour gisaat ko waaye mu jafe ko lool ba mu demee buntu palais toog na fa ñetti fan di xaar ki nga xamante moo di président bi pour mu ibbi buntam wala mu génn mu faa dugg waaye garde corps yi mosuñ ko nangoo bàyyi nangul lekk nangul naan ndax baat boobee mu géntoon papam di ko wax Fatima dimbalal Mohamed Fatima dimbalal Mohamed. su noonee Fatima gën di jaaxle ndax amagul benn solution. benn papa màgget romb ko buntu pale ne ko soxna si yow de dama laa naw lool waaye li ma la bëgg a wax daal dama bëgg nga ñëw nii ma wax la ko. Fatima tiit jàpp ne paa bi da koo nopp fekk paa boobu papam moo feeñuwaat waaye yore beneen melukaan. ne ko naa la dénk ñaar mooy man de dama amoon papa maanaam paa bi di wax Fatima ne ko man dama amoon benn wayjur bu góor ak benn wayjur bu jigéen ñoom ñaar ñu faatu waaye ba ñu faatoo ma desee sama beneen mag bu jigéen man nag dama daan def lu bon sama mag bu jigéen boobu loolu mosu koo neex. ci noonee sama mag bu jigéen bi wut na pexe bu nekk waaye daf ma mujjee indil ay torof ndax dugal na ma kaso te kaso goog daf ma gën a yàq. ba ma demee ba génn nag ma gën a yàqu ndax dem naa sax ba yegg si rey nit te mosuma koo def. loolu de laa xam ne métti na ma si sama àdduna te ki ma ko tegoon mooy sama mag bu jigéen boobu. Fatima commencé jaaxle ndax li ko paa bi di wax moom dafa yemook li nga xam ne moom lay dund te paa boobu moom mooy papam waaye doo ko feeñu te Fatima xàmmewul ko ndax papam ñëwee nekk si beneen melukaan. Fatima nag di wut solution pour jéem a xam histoire paa boobu. paa bi ne ko loolu daal laa xam ne sama doom dinaa la ko yëgal ngir ne lu ni mel bu la dalee rek nga moytu ko bu baax a baax waaye lu may digal fii nga toog ni gars yi mën na la fi indil ay torof demal sa kër nga ñibbi. Fatima dem ñibbi tëdd ba ay guddi géntaat papam naan ko Fatima dimbalal Mohamed Fatima dimbalal Mohamed. Fatima jaaxle demaat ci imaamu dëkk ba ne ko man de sama rakk jooj di Mohamed te tuddee woon boppam boy bandi damaa fexe woon ba président bi tëj na ko ndax mu arrêté lu muy def. waaye président boobu tëj ko ba ma demee ba tëdd ay guddi dama gént sama papa di ma feeñu naan ma Fatima dimbalal Mohamed Fatima dimbalal Mohamed. loolu nag jaaxal ma tiital ma su ma demee si police ba ne leen sama rakk bu ma tëj lu woon dama bëgg ngeen bàyyi ko ñu ne ma président moo ko tëj moom kese moo ko mën a bàyyi. te su ma tëddee guddi di ko gént waaye li ma gën a jaaxal mooy ba ma demee si buntu palais ba toog fa pour xaar président mën a am occasion pour mu bàyyi sama rakk jooj di Mohamed. waaye ba ma fa toogee benn paa bu màgget moo ma fa romb ne ma soxna si kaay dama am si yow cofeel. boo ma koy wax nag tiitoon naa ndax lu tax ma tiit mooy damaa jàpp ne paa boobu daf maa nopp fekk alors que noppul ma. ma hésité tuuti waaye ma dem wuyu ko ba mu demee paa bi ne ma yow de dinaa la yëgal leen man
dama amoon waajur bu góor ak bu jigéen ñu génn àdduna bàyyi maag sama maam Jóob dafa naax léegi sama rakk ju góor sama mag bu jigéen bi yàlla dama xiiroon may def lu bon sama mag bu jigéen bi tëj lu woon ba mu tëj loo nag kaso gi yàqu ma ba ma génnee dem naa ba yegg ci rey nit te man musuma rey nit Fatima nekk daal imaam man lii moom gën a jaaxal ci paa boobu te paa bi bopp ma waxee loolu ba pare def na ma jugal fi nga toog ndax ñii mën na laa indil torof dellul kër ga nga dem ñibbi boobu laa ko gis paa bi waaye li ma gën a jaaxal mooy ba ma ñëwee tamit su ma tëddaatee damay génnaat sama papa naan ma Fatima dimbaleel Mohamed bu fekkente ni daal mën nga firi gént nga dimbale ma ci loolee ndax jaaxal na ma imaam ne ko man damay firi gént waaye sa gént gii de faaw ma gëstu ko lu mat 3 fan door koo mën a firi ndax gént gi dafa yéeme imaam toog lu mat 3 fan Fatima delsi ne ko imaam sama gént gi loo ci xam mu ne ko daal sa gént gi am na lu ci lënt de waaye li ma ci gën a leer te moom man la kaa wax moo di li nga def noonu ba dugal Mohamed fi nga xam ne mooy kaso gënul ci moom ndax kaso goog fekk na fa ñu ko gën a bon te ñooñu di leen gën a yàq jikkoom li waral nag sa papa ne Fatima dimbalal Mohamed moo di da nga war a fexe mu génn foofu nga yóbbu ko ci benn sëriñ boo xamante ni moo ngi nekk ci benn dëkk bu jege tuuti ak dëkk bi sëriñ boobu day yar nit ñi di leen yóbbu ci wàllu yàlla boo ko fa yóbbee sëriñ bi dina fexe ba Mohamed bàyyi jikkoom bile léegi nag Fatima ba ko imaam bi waxee lool mu ngi def la tout pour mën a génn rakkam bi waaye musul yomb ci moom lu mu ci mën a jànguwanteel rek dina ko def ngir mën a génne rakkam bi ndax gént boobu mu gént mu dem ba mu ginnaaw xool ak policiers yi dóor ko ba mu daanu malaise lu mat 3 weer ñu yóbbu ko hôpital ba mu yeewoo encore ne ana sama rakk ñu ne ko yow hôpital lañ nii dangaa daana woon malaise mu ne sama rakk yi laa bëgg ngeen wan ma ko ñu ne ko yàgg a tëj la woon kaso Fatima toog di jooy métti lool waaye docteur yi jaaxle ci biir ndax lu tax ñu jaaxle ci biir hôpital bi dañoo gis ne Fatima lu muy jooy yëpp dañuy gis ne daal fu mu xool rek foofu day leer naññi ñoom ñu jaaxle ci Fatima dem nañ sax ba mujj gi génn nañ ci biir naan kii est-ce que nekkul jinne ndax kéemtaan yu ñu gis ci moom Fatima fu mu xool daal day mel dañ fa tàppe projecteur médecin yi di waxtaan ba mujj gi daal ñu ñëw wóolootuñ Fatima ba Fatima tenee nag di ñibbi këram benn médecin da ko topp di xool ba xam kii jinne la wala nit naturellement la médecin bi di ko topp ba Fatima yegsi ci këram dugg médecin bi dugg waaye Fatima ba léegi yëgul ne am na kuy topp ci ginnaawam ndax xelam bi yëpp mu ngi ci Mohamed ni mu koy génnee kaso léegi nag médecin bi ba mu ko toppee ba Fatima toog ci biir néegam médecin bi dugg ci ne ko soxna si maa ngi jégalu ci ñëw bu ma ñëw sa kër sax te yëgoo ma waaye man dama bokkoon ci médecin yi nga xamante ni ñoon la faj ci hôpital ba waaye ba nga jógee di laaj sa rakk yi di Mohamed ñu wax ne dañ ko tëj te yaa ko tëj li woon ba nga doon jooy foo xoolee damay gis mu leer naa ñi ba ñin dañoo jàppoon ni sax yow jinne nga léegi daal dama bëgg bu fekkente ni ne ko jinne daal nga leeral ma ko ndax lii jaaxal na ma Fatima nangul koo wax lu leer ndax wóoluwul waa ji ñëw ci këram di ko laaj lu ni mel waa ji musul découragé wu benn yoon naan ko man de boo gisee ma laaj la lii dafa am ko ma njuróol koo xamante ni dafa ma sa ñëw police ba fekk fa sama rakk di xuloog moom ba xeex ak moom ba daanu malaise da ma warul nag ba xam yow la sama rakk jooje moom jarbaatu commandant la man itam jarbaatu commandant la loolu daal laa bëggoon a xam bu fekkente ne sa rakk boobu noonu moom mooy ki jigéen si doon jël si fekkee ni yow la mën naa la dimbale pour ñu bàyyi ko waaye nag à une condition mu ne ko daal pour ma dimbale ñu bàyyi ko moo di yow faa nga jox ma sa bopp. Fatima daanu xam ndax lu ko xam loo mooy kàddu googu mu ngi door a dégg ci àdduna
ko wax mu dégg ko. léegi ku góor ki jaar ci kawam te dee ko Fatima yeewu gis ne ñàkk na ndawam mu jooy jooy métti ndax musul nangu rakam di mooy yàlla moom itam ñu def ko naka su dul noonu mu am lu ko métti lool. Fatima ba mu yeewoo dem na police porte plainte waa hôpital ba policiers yi ne ko ana sa preuve mu ne leen sama preuve de moo di benn médecin daal ci hôpital bi moom moo ma tëddee nettali leen lépp nu mu demee. policiers yi nag di dox ay jéego di def seen enquête ngir mën a xam kan moo tëddee Amina ba ñu demee jàpp ki nga xamante ni moom moo di jarbaatu commandant bi nar koo tëj te magam policier la comme moom waaye munu si dara. Fatima ne leen li waral nag balaa ngeen ngi tëj taxaw leen ma wax leen lu waral bile mbir ndax dafa ma waxoon ne ma man de sama mag mu ngi liggéey police te man jarbaatu commandant la mag sama mag boobu fekkente ni daal bëgg nga sa rakk ji ñu bàyyi ko man mën naa si jàpp waaye à une condition maanaam dafa am sart. Fatima ne ko la mooy sart bi mu ne ko faaw ma tëddee la. léegi ba ma ko waxee ba ma daanoo xam ndax dama yeewu am ko ne ma yow da ngaa xamoon am na xale bu góor bu génn si kër gi ba mu génnee nag lañ dugg si kër gi ndax mësuñu gis góor dugg fi dañ lay fekk yow dañ laa tëddee. mu ne ko léegi comme yow am nga xale bu góor bu la wax loolu xale bu góor boobu dama nga indi ko boo ko indee ba mu ñëw ñu gis xale bu góor bi moom dina mën a xàmme ndax kii moo la tëddee wala déet. mu dem indi xale bu góor bi xale bu góor bi ñëw ne waaw man de kii laa gis mu génne si kër gi te kër gi mosuma gis góor génnee fi lu dul Mouhamed te Mouhamed sax dama ko gëj a gis. Fatima di jooy ndax bu ñu tuddee Mouhamed rek day rëccu la moo tax mu tëjlu ko kaso. léegi nag gannaaw boobee nga xamante ne moom moo gisoon jarbaatu commandant bi génn si kër ñoom Fatima moom moo xàmme ki fa génne woon. ñu wax kii nii moo tëddee Fatima mu ne waaw man de gis naa mu génn fa waaye xaw ma lu mu fa doon def ndax kër googee mosuma faa dugg loolee waral daal xaw ma si lu bëri waaye daal kii gis naa ko mu génne fa te ba mu fa génnee man ma jaaxle si kër gii ni ndax dafa am ñu fi nekk léegi te bokk da ñoom Fatima wala Fatima mi dafa am jëkkër loolu laa doon gëstu si ñëw fekk ko ñi tëddee ko ba dem. léegi nag médecin yi ne léegi il faut ñu def test boo xamante ni day firndeel ne Fatima ak kii jaxasoo ne ñu def test bi tamit gis nañ ne daal lu Fatima waxoon dëgg la te itam garab boobee nga xamante ni moo duggoon ko ñoom Fatima fekk Fatima ñi tëddee ko pare moom itam lu mu wax dëgg la. ñu ne ko yow soxna si kon mosoo am jëkkër mu ne dee ñu ne ko ñaata at nga am mu ne maa ngi si sama 22 ans maanaam ñaar fukki at ak ñaar. ñu ne ko sa rakk ji ñaata at la am mu ne ko sama rakk ji 18 ans la am ak ay quelques mois. léegi nag ñu ne ko sa rakk ji nu mu tudd mu wax turi après bañ demee ci biir kaso yi di ko wër mënuñ koo xàmmee ndax bu ñu laajtee Mouhamed du leen wuyu moom daal booy bandi rek bëgg ko koy wooyee fekk jikkoom gën na yàqu. ñu ne ko léegi kon Fatima ñëwal nga ànd ak garde yi ñu xool ba mu xàmmee nga sa rakk bi mu dugg ne leen kii la ñu génne ko bañ ko génnee Fatima gis ne kii jikkoom gën na yàqu muy jooy jooy yu métti. policiers yi ne ko looy jooy mu ne damaa xam ne kii tey jikkoom bu gënee yàqu man la ndax man maa ko tëjlu woon te li ma bëggoon si moom amuma ko li ma fekkoon si moom ba bëggoon mu dañ da ngeen kaa gën a yokk. policiers yi mer si kàddu goog Fatima wax leen ba nar koo dóor waaye seen benn commandant téye leen ne leen déedéet bu leen ko dóor ndax kii lu mu wax dëgg la tonte ne nag ñin suñ liggéey la ñuy def waaye lu mu ñu wax dëgg la. nañ ko bàyyi mu dem ak rakkam ji bu demee xëy na mu am beneen solution si noonee Fatima ànd ak rakkam bi di Mouhamed su ko tuddee baatu Mouhamed sax Mouhamed ne ko bu ma waxaat Mouhamed soo bëggee ñu juboo daal dee ma wooyee Boy Bandi. kon ñu yemale foofu épisode 1 bi ngeen xaar épisode 2 bi incha allahu rabbi jërë ngeen jëf.
votre site des producteurs général bul fàtte abonné activer cloche notification bi.